Salibataire bari na lu ñuy cas ci dëkk bi mënta régler salibataire yu bari rek ko ral nan wañu jigen yi ak ñu guul ñi ñu gos leen sul ñi ñu yobul leen Taiwan wéccew leen ak ay bagage ndax suñu waye ngi duggal ay dal ak yoy bu ko défé salibataire rek kanayam ci dëkk ni kanay di def gerté nonu la salibataire day xex xex xalé yépp ciokot ciokoté sen jandaraaji baxuñu yaangi dégg benen bu ci def moy mariage pré-tos yaangi tos dëkk bi.